jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax waaye di jël nuyu bëgg ziar bi di ko jiital ci ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bachir xalifa général kullu murid yal na ko fi yàlla yàggaloo te ànd ak wér da ci teg Serigne Cheikh Jëmu Fall xalifa général kullu Baye Fall waaye it noonu lañ koy defee jàll ci bépp këru diine moo xam muy Tijaan Laayeen Ñaseen bàyyi wuñ kenn fàttewuñ bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen chaîne bi nga xam ne moom ngeen safoo muy Daara J Vision la chaîne de nos valeurs mbokk yi ànd ak yéen ci seen émission bi ngeen safoo muy jotaayu koor ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Baye Samb Seck Mawahibou l'animateur de tous les temps waaye di ci ànd ak ki nga xam ne mooy di Serigne Cheikh Badine muallimul Qur'anul Karim ñuy njëkk a teg waxtu wi jox Serigne Cheikh Badine Serigne Cheikh ba maa ngi lay ziar. sëñ Baye Samb ñoo lay delloo ziar bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi nga xam ne ñu lay bàyyi xel Daara J Vision ñoo leen ziar bu baax baax di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. jërëjëf suñu Cheikh Ba ñu tàmbalee ci li nga xam ne mooy yàq koor donte bëri na waaye ñu jël ci ay yenn yoo xam ne yu yàq koor la lu fréquent la ndax nit ñi liñ koy def mën nañu wax ne bëri na lool muy ki nga xam ne dafa lekk wala mu naan ci bëccëg comme suñu mbokk ngay nekk jawee ni comme niñ koy defee nga xam ne ñoom miinuñ koor bëccëgu koor ñu lekk ci wala ñu naan ci te teyuñu ko lan mooy seen àtte. waaw képp koo xam ne dafa dog ci bëccëgu weeru koor te tëju ko kooku bisam boobu maanaam day continuer waaye su weer yu jàllee da koy fay maanaam képp koo xam ne ni dafa xëy suba naan wala mu lekk ca tëju ko fàtte woon ne daa woor ginnaaw mu fàttali ko soit day continuer su continuer du lekk du naan waaye day continuer da koy continuer waaw waaye su weer jàll da koy fay waaw da koy fay bu lekkee te tëjoo ko waaw amul droit lekkat déedéet amul déedéet day continuer waaw koor waaw ba koor gi jeex waaw mu fay mu fayaat bés boobu waaw léegi ki nga xam ne moom dafa lekk wala mu naan ci bëccëgu koor ba pare tay ko nag waaw kooku moom day fay waaye maanaam kafaar moo koy war kafaar nag waxoon nañ ko mooy léeg-léeg juróom-benn fukki miskin wala mu weer ñaari weer yu toftaloo mooy saxarëy ni ñaari weer yu toftaloo ñaari weer yoo xam ne su koy woor bu ci toggee benn fan day commencé waat su dee woon ba weeru mujj wa bis bu mujj ba mu dog day commencé waat weer yi wala mu gore ab jaam kon lii mooy ki nga xam ne dafa dog ci bëccëgu weeru koor ca tay ko day continuer ak woram ca bis boobu la koy fay. maanaam bu lekkee. waaw te tay ko wala mu sëy ci bëccëgu weeru koor mu jaxasoo ci bëccëgu weeru koor benn ngànt maanaam feebaru. waaw daa xiif rek. moom daa xiif rek. waaw xaaral wala waaw. maanaam kooku. waaw boobaa day woor ñaari weer. waaw yoo xam ne yu tëful benn fan la. waaw te bu ci dogee benn fan. da koy day commencé waaw ñaari weer ba ñaari weer yu mat. waaw wala mu lele. juróom-benn fukki miskin. waaw wala mu goreel jaam. góor ab jaam boo xam ne ni ab jullit la. boo xam ne muut na ci ndesitu jaam. xanaa loolu temps bi day gudd moo du ko leer waaw day gudd waaw. yaakaar naa loolu leer na. ñu ñëwaat léegi ki nga xam ne moom dafa sëy ba ci koor tay ko nag. waaw kooku moom day kafaara day kafaara moo waaw ci taw day kafaara waaw ndax yunus dafa wax ne man aftara yawman min ramadani bila usrin lam yaqdi siyaamu dëhër wa insaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne dong nga ci bëccëgu weeru koor ci amoo benn ngant bu la tax nga dog nee na koor googu boo wooroon jamono yëpp boo ko wooroon du tax nga mën a fay bis boobu kon weeru son ramadan lu màgg la waaw macha allah tabarakallah léegi ñëw ci ki nga xam ni moom weeru koor gi jàll da ci amoon bor boo xam ne amu ci woon ngant maanaam feebaru toon dara jotu ko woon amul woon ngant ca weeru koor ga mu am ca bor ca weer woowa ci weeru koor googu fayu ko ba weeru koor gi ñëwaat te mu war a woor léegi bés boo ma xam ne da ko woon a fay te fay ko lan mooy atteem ci moom. waaw kooku ki nga xam ne dafa am weeru jàll dafa amoon ay bor fayu ko sàggane ko amul benn ngant bu ko tee fay ba weeru ñëwaat kooku def na bàkkaar na jéggal suñu borom waaye tamit su weeru jàllee na ko fay te bu koy fay tamit buy fay day lele kon loolu mooy atteem waaw du jëmee miskin day lele day yëkkati lu mel ne
comme ni nga ko waxoon rek maanaam am na ci daam ay ixtilaafat ay wuute ci ñii ne ñaari kilo gën wàll libar wala su donte bu weeru maanaam bu dog jotee rek saa yu wooree bu dog jotee rek day yëkkati lu mën a suur am nit rek mu jox ko ba tey loolu baax na mooy lele boobu te amul ci benn ngànt waaw amul benn ngànt waaw ki nga xam ne yan ngànt nga ñu mën a jox maanaam ci bëccëgu koo xam ne dana ko dal yooyu wàcc ko ci koor man ngànt lu ci mel ne ay ëmb wala waaw maanaam ki nga xam ne day nàmpal kooku tamit atte moom la maanaam ki nga xam ne dafa nàmpal nga xam ne kii su wooree gone gi du am lu mu nàmpe subaa kooku day bañ a woor continuer di nàmpal gone gi waaye bu weeru jàll da koy fay waaye su koy fay tamit am na ñoo day lay am ñoo du lee waaye li gën mooy mu lee rek na la le kon mooy li nga xam ne mooy bu dee koo xam ne dafa ëmb mel ne médecin ne ko kat mënoo woor wala mu xam ne kat su wooree li nekk ci biiram mën naa indi ay jafe-jafe su waa day bañ a woor bu koor gi jàlle mu fay ko waaw bu koor gi jàlle mu fay ko am na ci yenn feebar yoo xam ne nekk ci yow waaw wala fee waaw xam nga soomu ramadan allazi unzila fil qur'ani hudan linnaasi wa bayyinatin minal hudaa wal furqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar kon nga xam ne kon bi mu waxee dafa wax bi mu waxee weeru koor dem ba ci mujjantal mu ne képp koo xam ne daa feebar wala mu tukki nga xam ne maanaam tukki boo xam ne mën na distance mu wàññi su boobaa kooku su ko neex mën naa bañ a woor waaye bu wóor maanaam bu koor jàll da koy fay maanaam ki nga xam ne day tukki ci am maanaam tukki bi mat distance wàññi su boobaa te nga xam ne am fa yéene fa sax fa ñeenti fan su boobaa moom ñetti fan la fa wala ñaari fan su boobaa day mën naa bañ a woor waaye su ko neex tamit waaye li gën mooy mu woor ndax an suma xarit lëkkum ndax woor moo gën ci moom su defee léegi nag su dee wóor nag su kooru jàll mu fay ko kooku mooy atteem. jërëjëf suñu Cheikh Ba macha allah tabarakallah am nañ mbégte kontaan ci yow ci tontu yu leer yooyu macha allah mbokk yi jërëjëf foofu la ñuy yemale suñu émission tey jox dig daje ak yéen bu subaa jàmm incha allah rabbi waaye way leen di abonné ak di commentaire ci li nga xam ne moo di suñu chaîne Daara J Vision la chaîne de nos valeurs waaye képp koo xam ne am nga ci ab laaj boo xam ne bëgg nga koo laaj bëgg nga koo jaarale ci numéro yi ma lay waaj jox muy 78 602 48 83 78 602 48 83 wala nga jaarale ko ci 78 524 22 76 524 22 84 76 524 22 84 wala ci 76 575 46 76 575 46 jërë ngeen jëf ñu jox dig daje ak yéen ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf.